dañ koy tàmbalee ci diggante Ukraine ak Russie guerre baa ngi wéy di tar lool ci diggante di wéy di tar kon ba ci Ukraine malgré ña ngay góorgóorlu nag naam waxoon nañ fan yee kenn ci kilifa Ukraine ne fi mu ne nii waa Ukraine dañoo nar a abandonné Kursk waaye loolu wuti naa xabaar bi ñu amaat tey de nee ñu day waa Ukraine dañoo bëgg kon concentré seen unité yi ñu am maanaam seen meilleure unité yi ñu am ñu concentré ko ci Kursk région bu Kursk nag territoire la bu réewum Russie dañoo xëy un jour rek Ukraine dugg fa commencé fa nangu ay territoire donte nag avancé tut waaye am na lu mu fa yor ba léegi di ko contrôlé moom daal seen meilleur li ñuy am daal ci daanaka ci matuwaay li ci gën yóbbu nañ ko foofee ngir fexe daal ba conserver maanaam daal téye foofee ñu jàpp rek téye fa ndax ñoom tamit Russie daa nangu ci ñoom territoire lu baree bare ci seen territoire ki jamono jooju nag waa Russie moom ña ngay progressé bu baax a baax ca Donbass mooy daal kon ñoom dañuy reculer foofu maanaam armée bu réewum Ukraine moom ca Donbass doole yu tolloowun moo tax daal ñoom fi ne moyen ni ñu am yi ca gën a am doole kon fi ne dañ koy yóbbu foofee ca fi nga xam ne moo di Kursk ngir essayer jéem a contrôler foofu ba léegi jafe-jafe daal bu tar xeex bu tar daal la kon Ukraine di xeex jamono jag Russie mu mel ne daal mbir mi kon jafe na ci seen côté lool. ginnaaw loolu ñu dem fële ca Liban Israël defati na fa ñaaw teefu doy waar 11 novembre démb fukki fan ak benn ci weeru novembre démb gàtt 30 personnes Israël faataat na ko fa red yu réewum Israël amal bu ñu sukkandikoo ci chiffre officiel gàtt 11 personnes faatu nañu foofee waaye itam frappe yooyu Israël di amal ba tey mi ngi ci ba maanaam boole na ci itam fi nga xam ne moo di ca foo xam ne boole na ci Syrie moom boole na ko ci waaye itam fu soriwul Syrie c'est la première fois région bu ñuy wax Akkar nekk ci extrême nord bu réew ma itam boolewaate na ko ci foofu itam daal fa la amal kon frappe boobu jur bakkan yi bari yoo daal di rot Hezbollah nag ci wetam moom ma nga ca la mu nekkoon rek gën a intensifier gën a taral roquettes yi muy sànni ak missiles yi fi nga xam ne kon moo di ca Israël wuy di leen indil ay gàllankoor kon daal ci gàttal Israël ma nga ca la mu ne Hezbollah ma nga ca la mu ne Israël a ngay wéy di defi ñaawteef ca bande de Gaza kon nu ma ko baaxoo di defee rek def la ko neex waa Hamas tam wuy di faire face ak ñoom xam naa sax yàq mën naa am fii guddi ndax gën nañ cee def benn audio spécial ci tolluwaayu guerre bi complètement la xew actuellement exactement te détails yi ca fi nga xam ne moo di ca Hamas ci biir ci tolluwaay maanaam ca bande de Gaza waaye mën naa am daan ki ñëwaat fii guddi gën ci ñëwaat ay détails ndax fan yii kat suñu loxo dafa xaw a jàpp waaye daal jàppale ne moom guerre bi moom mi ngi wéy Israël a ngay wéy di faate ba kan Hezbollah ngay wéy di sonal waa Israël Ukraine ak Russie moom itam na ngeen ko baaxee war a xamee rek ñuy xaar nag président Trump installé wu ba xam lan mooy doon suite guerre bi fële. am nañ ci xabaar sax ñu wax ne administration bu Joe Biden dañoo bëgg a fexe daal ba convaincre Trump mu wéy di dimbali waa Ukraine ci guerre bi xam nga Ukraine la war ñu bëgg a ñu mën a nekk di guerre ba léegi ba ci Israël Amérique tax léegi nag Trump moom lu mu wax dafa leer bu faloo day xeex bi day dakk waaye daal am nañ xabaar démb ci koo xam ne ma nga ci Maison Blanche bokk ci yor kàddu Maison Blanche ne daal ne ñoom ñu ngi liggéey ngir essayer convaincre administration bu Trump bu nu ñëwee ñu daal fexe ba wéyal ndimbali waa Ukraine affaire à suivre ba xam loolu daañu ko nangu waaw wala déet Mouhalim